Everyone, how are you? Everything is fine. Welcome back to our English courses named Speak English into 180 seconds. Last time we talked about days in English, French and Wolof. Today, our lesson will be focused on how to tell months in English and French. Salam alaikum. daleen ak jàmm suñu njàngalem anglais buñ tuddee làkk anglais ci ay simili yu néew keroog ñu doon wax naka la ñuy waxee bés yi tey suñu njàngale day sukkandiku ci li ñuy wax nan la ñuy waxee weer yi. By the way, let's start by the first month of the year. donc bu ko defee dañu tàmbalee ci weer wu njëkk bi ci at mi. January mooy mois de janvier. Please you can repeat after me in order to master the months. donc bu ko defee mën ngeen bamtu su ma waxee ba pare ngeen mën a jàpp weer yi. February mois de février. March mois de mars. April mois d'avril. May mois de mai. June mois de juin. July mois de juillet. August mois d'août. September mois de septembre. October mois d'octobre. November mois de novembre. And the last month of the year, December. Thank you very much for watching this class. Give you rendezvous next time, and never forget to subscribe on our YouTube channel and our Instagram page in order to get all classes. Wish you Merry Christmas. Thank you. Goodbye.